Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ak sëñ Ndiaye Rokhaya ñoom ñoo koy taxawu di ko yàgg koo defit ànd kook sëriñ bi tey jii ndigal loolu ñëwaat ci seen kaw ñu di ko taxawaat ñu toog ak Baye Moussa Seck ñu bëgg mu leeral ñu tuuti rek ci Baye Moussa taarixu super bi dañuy dégg léeg-léeg nga di ko tudd sax naan fukki bool ak nangam ak super bi ñu bëgg a xam super boobu nan la cosaanoo ci yoon ci. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw super bi de moom day mbir moo xam ni ndigal la lu jóge ci borom Touba Xaadimu Rasuul ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu jóg ko ndigal di ko toggaloo ay ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall di togg ndogu yooya di ko def fukki ndab ak ñaar ak superub ginaar boo déggee nag ñu ni fukki ndab ak ñaar ak superub ginaar ñam yëpp a sell waaye nag boo déggee wolof wala nga dégg ay wax day am lu mu lay xamal mooy jamono booba daaw ñu togg ay tufe daaw ñu togg ay miswi dañ daan togg cere yàpp cere lañ daan togg jël ñeexum ndawal mi def ca bu ñu toggee fukki ndab ak ñaar nag nga xam te ni jamonoy Maam Cheikh Fall loolu cere la daa doon tey itam ku baax ki li ci am na ko naan ku defal ki gën na ko defal li gën lépp gën nag waaye mu def ab super boo xam ni bu ko joxee ku baax ki kilifa ya nga xamante ni ñoo sës ca moom de ay kàngam da ko baax ki moom mbirum saabaram rek lay dundee leeru yàlla Sëñ Tuubaa waaye kàngam yi ci sëñ bi ak gan ña ma daan am di gani lislaam ñooñee nag ñoom lañ daan terale super bi kon nag loolu dalay xamal ni ginnaaw super bi ginaar am na ca ndab yëpp duñu ay ginaar kon ndab yàlla laneen la loolu mooy super ba super bi nag Baye Cheikh Tall Galo moo ko daa togg mu mag ak Baye Cheikh Tall Galo mu ndaw ñoo daan togg super ba maanaam ñi ci des soxna yi togg fukki ndabe ak ñaar loolu mooy super bi kon super bi naka jekk daan na yokk valeur ndogu yi super bi naka jekk daan na yokk taarum ndogu yi kon loolu daal mooy cosaanul super bi daana ko togg fukki ndab ak ñaar waaye fukki ndab yaa ñaar nag doon woon ab soos cere la daan doon la ci ëpp mujjug Maam Cheikh Ibrahima Fall nag sax moo ma ci wuurul waaye ci jamono Sëñ Mourou Moustapha Fall bàjjen Faati Fall Fatim xëri ndey Sëñ Cheikh Ngunda Fall nee na ma ci jamono Sëñ Mourou Moustapha Fall te booba loolu kenn mënu ko am ku dul moom daanañu togg ñaari fani ceeb de togg ñaari fani cere waaye nag super bi moom naka jekk soos la rek nii ñu koy togg kon daal loolu la cosaan bisimilah. super bi Mame Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina bi mu fi jógee njaboot gi di ko taxaw ba léegi mboolem buntu kër yi foo ca dem di nga fekk super boobu ak njabootam di ko taxaw. waaw super bi nag moom fi mu nekk nii fi mu toll mooy albarakatu lil mutabarakiina dañu koy barkeeloo waaye yéen ñii ci wàññi sax ngeen xam ni li ngeen di togg super bi ak li ngeen di togg ñeneen ñam bi wenn la. suñ am ndëkk di Fall nag bi mu ñëwee nag ñamu Tuubaa wii muy togg mooy melokaanu super rek la jël ko yeneen melokaan yu jëkkee mu teg ko ci suuf yokke ko lépp doon super bi fii ne nii téeméer ndab yi mu togg ak nangam moo togg ñu togg super bi wenn melokaan wi la waaye nag super bi foofu ñu tudd ko ndax day cotaanul yoon wi ndax kon day mel ni su fekkente ni ab soos wala ñamu Tuubaa lépp dem na ba daj ko day mel ni super bi mooy buum gi nga xamante ni moo woo ma jëmmi ñamu Tuubaa bi ba lépp far doon ñamu Tuubaa kon lépp ab super la. waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya di ko taxawu. waa kër Serigne Ndiaye Rokhaya diggante Serigne Ndiaye Rokhaya ak Maam Cheikh Ibrahima Fall nag moom dañu dul ñaar kenn lañu ndax ba mu ñëwee
ba mu fi nekkee li ma ko doon atteloo mooy diine l'islam la ko doon atteloo sëñ Ndiaye Rokhaya buñ dee tudd doom mooy tudd doom buñ dee tëkkub sëy mooy tëkkub sëy buñ dee miraas mooy miraas suñ di juleem niiw mooy juleem niiw lu ñuy attee l'islam ñi ñuy laaj mu jëm ci shariatul mutahhara sëñ Ndiaye Rokhaya moo ko daan def ka ko ca ñaareel na muy sëñ mu dem mi nga xamante ni sëñ Tuubaa ko joxoon ndigal ne ko deel dem kër Ibra Faal di ko jàppale ci sharia bi su ko defee bu ñëwee nag bu sëñ bu dem ñëwee saamante fa day ko sëñ Ndiaye Rokhaya ñu ubbi téere yi lu ñu war a atte ci l'islam ñu atte ko te lu ñu atte dara du ci sikk loolu ci ruf sëñ Ndiaye Rokhaya fa la ilaha illallah illallah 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 fa la ilaha illallah yermande dole bi fa la bite fa la ilaha illallah ndimbalo ma yermande dole bi fa la bite fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.